l'ironie de l'histoire plan émergent bañ koy xaatim ba ko retenir c'était en 2 jours yi nga xam ne en février 2014 c'était le 24 et le 25 février 2014 lii nag histoire chaque fois day bégee le 25 février 2014 si lañ ñoom Macky ak Amadou Ba parce que mu représenté le Sénégal yóbbu Sénégal sur l'autel du grand capital et de l'impérialisme occidental teg fa Sénégal ren di ko jox ko tubaab bi le 25 février boobu 24-25 février ñu waroon ñëwaat def élection ñu xam ni seen candidat wax dëgg yàlla amul chance su gagner mais loolu xam naa ni dañ ci ñëw ci kanam Macky kon constaté na échec gu politique am muy benn yemu ci Macky il décrit plan Sénégal émergent lan la fas yéene def un Sénégal émergent à l'horizon 2035 un État solidaire dans un État de droit bon solidarité Sénégal moom man dama leen jëlalaat bi yéen ñëpp ndax un peuple solidaire Macky a su le créer sincèrement pour ku sincère rek xam na ni Macky n'a pas su créer les conditions de renforcer la solidarité ak la stabilité des Sénégalais muy benn état de droit moom Macky sax xam naa ne ñemewul wax ni moom il a renforcé l'état de droit dans ce pays ndax dañoo dellu ginnaaw instant bi yéen ñëpp bu mu leen laajee élection Sénégal kañ la jox leen ma date kenn xamu fi date lii c'est digne d'un pays bi nga xam ne à monarchie constitutionnelle maanaam dëkk la nga xam ne dëkk boobu kon la souveraineté n'appartient pas au peuple ndax dans tous les pays sérieux du monde élection yi war a am dans 4 ans sax ñëpp xam ne date bi kañ la war a nekk ni tel at su si tollee tel weer on aura une élection constitution Sénégal buñ ko xoolee rek chaque élection xam nañ kañ la war a nekk fii ba normalement fii ba 2100 ndaxte élection yi 5 ans la xam nañ ne dernier dimanche bu weeru février la maanaam dans un état sérieux dañuy am lisibilité sur le jeu électoral sur le calendrier républicain actuellement Macky dindiwaatal na loolu Sénégal lii vraiment c'est inquiétant man dama gëm ni Sénégal actuellement ci impasse bu extraordinaire la nekk ñu bëri ñu toog seen xel daal ñu toog di am yaakaar naan non dina jël décret non Macky xanaa doful c'est que ñooñu ils méconnaissent l'homme dañoo xamul nit ki ndax amul limite lépp lu nit jàpp ni non lii dina ko jomb non Macky jombul loolu c'est que moo tax ma ne même ci liste candidature articles yi les pièces yu gars yi war a joxe ci élection présidentielle di wax ne nangam ak nangam dañu ko war a joxe man dama gëm ni examen psychologique approfondi dañ ko war a defal candidat yi da am na si ñoo xam ne yooyu nit de ay dof dëgg lañ te boo leen joxee nguur ngay xam ne kii dof la ndax quelqu'un de raisonnable et de réfléchi am na yoo xam ne du fa ñeme yegg gor sax bu seq ak ay nawleem am na li nga xam ne du ko sañ a def waaye ki nga xam ne amul limite wax dëgg yàlla xamuñ na lañ ko war a mën a wooyee état de droit bi nag sincèrement foog ñu def fa taxaw seetlu man damay jël sax exemple ci sama bopp comme que ñu naan tourné du teew nii nataal man vraiment exemple bu patent mooy man dégg naa ay tappalekat di wax naan gars yi génn kaso dañoo signé ndax amul ay deal ak bon man Cap Manuel laa jóge prison Cap Manuel laa def 10 mois def 1 mois Rebeuss ndax bi may jàpp Rebeuss lañ ma njëkk a yóbbu ma fàttali circonstance ma jàppee ñun dañoo def conférence de presse man Dame Mbodj Clédor Sène ñu toog am waxtaan ci dëkk bi ci jamonoy mars ndax dëkk bi mu ngi nekkoon ci situation bi nga xam ne wax dëgg yàlla en tant que ay sentinelles en tant que ay citoyens parce que ñun nous sommes des citoyens yoo xam ne dëkk bi daf ñoo defal lépp ñun dëkk bi daf ñoo jàngal faj ñu jox ñu liggéey ñu fiy tedd ak suñuy njaboot ñun on doit tout à ce pays donc dëkk bi ci lu mu mën ci nekk ñu bëgg ko bañ ko nous serons impliqués et ça nous concerne directement jamono boobu maa ngi fàttaliku ñetti mbir laa réclamé woon man je vais appeler à une manifestation pacifique vidéo mi ngi si YouTube de mu ngi dem si ko dama ne man l'exemple malien nous parle ndax au Mali ñoom imam Dicko dañoo amoon benn bërëb bi nga xam ne askan bi fa ñu doon rassemblé wu pacifiquement ñu jël benn ngan di terrain lu mel ni comme terrain parcelle wala place d'indépendance ñu jël ko ñun ñëpp ñu dem fa jël suñu ay mer gàddu suñuy satala suñuy sijaada suñuy kaamil suñuy kurus ñëpp ñu dem toog foofu stationné fa exiger la démission du président Macky Sall exigence de la démission de manière pacifique si benn dëkk loolu c'est pas un délit loolu
dans un état sérieux war ñu si woo ni sax police di la entendre ma ne ñett yii man laay demandé su ma defee organisation manifestation boobu primo nañ libérer détenus politiques yi lii laa waxoon sama discours Macky jël ma boole ma détenus politiques yi secondo mooy nañ def la lumière si xale yoo xam ne dañ leen rey te ba léegi enquête amul ndax il est inconcevable dans un pays ñuy faat bakkan ba pare enquête bu am ñu naan kooku ñàkk na ba ay nit sax gëm ni ku dem manifestation soo dee yaa perte alors que non dem manifestation warul tax nga dee ku dem manifestation il n'a pas fauté waaye ku xool benn xale désarmé sans arme benn xale bi nga xam ne innocent faible nga jël arme yu yoo xam ne létal yu mën a reyee nga ne ko xool ko à bout portant rey ko kooku la gars yi war a waxal et malheureusement il y a une hypocrisie dans ce pays les gens parlent de xale yi ñoo war a génn xale yi war a ñoo génn xale yi dans tous les pays du monde ñuy génn est-ce que dans tous les pays du monde ñu ngi rey xale yi la réponse est non donc wax dëgg yàlla man je voulais que lumière soit faite sur ces soixantaine de morts là yu am ci dëkk bi bon morts yi yokkuwaat na encore yàlla na yàlla yërëm leen te xale leen aljana ñetteel bi c'était d'exiger la démission du président Macky Sall ndax Macky Sall nag wax dëgg yàlla dafa boole ñaar yi nga xam ne ku ko am malheureusement jiitu dëkk da ngay nekk un danger pour ce pays là muy l'incompétence ak l'incapacité Macky est incapable et il est incompétent wax dëgg yàlla ñaar yi il l'a démontré ci 12 ans yi xam ne nga jiite Sénégal donc man ñett yi ma wax sur fond d'une manifestation pacifique man mënu ma comprendre ni ma ciy woo di ma yóbbu dikk dañ may entendre andil ma daggal ma vidéo yooyu tegal ma ko ne ma ndax yaa wax lii ma xool ko ne waaw macha allah lii kay maa ko wax te fii sax mën naa ko fi waxaat te bu ma génnee naa ko waxaat mais nous exigeons que ces détenus politiques là sortent des prisons lii fu ñu taxaw on va l'exiger nous exigeons aussi tamit que lumière soit faite sur ces cas de meurtre ces cas de torture ak lépp li nga xam ne Sénégal moo signé ay convention ku dem xool le pacte international sur les droits civils politiques et cetera article 6 7 8 9 mais Sénégal moo ko signé dugal ko ci préambule constitution ne man lii gëm naa ko doxal donc ku ne man du ma torturer du ma def ay traitements dégradants inhumains dévalorisants du ma reyaate du ma toroxalaate mais li ko signé da nga ko respecté parce que tamit la qualité d'un pays c'est d'honorer ses engagements en réalité soo signé dara nga respecté ko état Sénégal nag c'est un état voyou il respecte aucun de ses engagements bu CEDEAO waxee ak moom sax du ko faale bu CEDEAO ne ko parrainage bi nga xam ni baaxul xoolaat ko Macky dafay ne je m'en fous dañ koy def li ko neex ndax xam na ni CEDEAO bi c'est un syndicat de présidents yoo xam ne ñun ñëpp ñoo àndandoo te ñoo far ay tappalekat kese fa nekk ñun nous avons toujours la CEDEAO des peuples ndax ba léegi amagul donc trois yi ma demandé ça doit interroger sax ñun suñu constitutionnalistes yi parce que boo demee États-Unis le peuple bi nga xam ne moom souveraineté am na possibilité de destituer un président boo ñoo jàpp ni kii wàcc na yoon bi wala kii war nañu wala kii liggéeyul impeachment chaque fois gars yi di ko xool ci médias yi di xool muy menacer ay présidents américains boo demee en France et dans tous les pays yi nga xam ne ñu ngi woote ni ils sont démocratiques le peuple a la possibilité de présenter des lois à l'Assemblée ñun fii Sénégal amuñu ko kon ñun suñu la souveraineté appartient au peuple c'est un mensonge dans notre constitution il y a des mensonges nous n'avons pas la souveraineté nous sommes représentés et ñuy représenter li ñuy dox ci intérêt bokkul suñu intérêt quand les députés vont à l'Assemblée dañuy pousse élection dem leen ngeen def enquête xool sénégalais benn sénégalais bëggu ko donc ñii ils ne représentent pas ils représentent leur parti li laa woowee nag la démocratie représentative c'est un danger dañ ci war a xalaat wala ñu ci xool ci réforme yi war a demee ji ñun nous voulons une démocratie participative dañoo gëm ni le peuple a son mot à dire ndax ku teew kenn waru ko représenter signifie que nit ki dafa fàddu nekk fi nous sommes là donc ñun dañoo war a am sañ-sañ bu ñu bëggee dara ci loi ñu mën a am un nombre de signatures requis yi nga xam ne loolu c'est facilement organisable on sait que par exemple député ñaata la gars yi amoon je sais pas parrainage ak yëpp 65000 ku ko am ci élection législative di nga am un député au moins donc suñu amoon peut-être 65000 signatures de sénégalais ñu ne kat bëggee ñu loi sàngam ñu xoolaat ko loolu war na mën a dem assemblée parce que 65000 signatures de sénégalais mais c'est un député et donc un député am na droit dugal une loi au bureau de l'assemblée le peuple war nañ tam droit boobu bu ñu amee loi bu ñuy préparer wala ñu mën a fixer par exemple ne bon si on a 500 000 signatures ci l'ensemble du territoire loi bi war nañ ko réexaminer pour retirer ko ndax nag ces lois sont faites pour ñun la bu dee pour ñun la war nañ ci am sañ-sañ donc man j'ai posé ce débat là ce débat de la démocratie représentative boo xam ne dafa am ay limitam le débat d'un président bi nga xam ne il doit pas être omnipotent
président war nañ ko mën a destituer bu dee wàcc na yoon te Macky wàcc na yoon bu yàgg Macky nekkul sax si yoon bi mu ngi si ñàll gi di wéy donc aujourd'hui suñu gisee même waa assemblée tappalekat yooyu nekk Benno Bokk Yaakaar ak seen mbokk tappalekat yooyu nekk PDS ñoom dañuy seetal seen candidat Amadou Ba balaa ñoo dem élection ba tax ñu perturber chambouler tout le calendrier républicain alors que crise amul si dëkk bi ça me fait rire ñun balaa ñuy seetal Amadou Ba dañu seetal Macky Sall. Macky ne fricote qu'avec des délinquants. Quand dafa wax ne dis-moi qui tu entres je te dirai qui tu es